bari ñu xëyandool ca la ñu xëy enquête bind ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko braqué woon di quotidien ne ko boole ko ki di tuumal nguurug Macky Sall ak yenn magistrat yu nekk ci réew mi le quotidien nañu Sonko garde na défense am ci mbirum massage am bi teere ji ca chambre criminelle Omar Maham Diallo doyen des six mi ko yóbbu mook Adji Sarr ca kanamu chambre criminelle l'info nee nañu Ousmane Sonko daal na ko bu baax ca waxi démbam ja Vox Populi nañu moom kii di doyen des six ak yenn ci magistrat yi réew mi ñoom Ousmane Sonko toogee woon ca ndaj nee na ñoom ñi ci opposition bi seen adversaire léegi doonatul Macky Sall waaye justice bi la le témoin xamal ñu ne Ousmane Sonko woote na ak résistance nee na yoon moo ko may muy résisté wu dafay résisté wu ba fekk muy sàngoo suuf suur nañu Sonko sol na tëni kombaam fas ko yéene ñàkkante ak ñi mun a ñoo ko kompolo journal L'As gis nañ njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ak résistance la woote boole ceeg di xuppe Walf Quotidien nañu moom Sonko di te waxam ja wax na ne gisul mbindeef lu koy teree mën a doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi journal beneen mu di journalisé ko moom li mu gis ci kàddu Ousmane Sonko yi moo di Ousmane muy xam le ne du jóg ci di résister wu ndax droit am la tàllal na loxoet askan wi ngir ñu xeexle ko réew mi Quotidien nañu askan woowee la Ousmane Sonko yaakaar ngir ñu taxaw ko ci ñool yi mu nekke ndaje mi mu woote woon démb ngir doon ci coowal Sweet Beauté li l'observateur séance de massacre la ko tudde dellu si na ak ñun ci li Ousmane Sonko ne lii lépp ay pexe la yu ñu nasoon bu yàgg teg seeni pexe ngir bëgg maa kompolo yoon yu ñu xutti woon ngir bëgg maa sànk yàq sama der ci yoon woowee ca la ñu tegu nekk cay doxal maître Dior Diagne mi mu ne dafa bokk ci ñu koy kompolo tontul maître Dior Diagne mi ngi ci l'observateur bil yéene kay bi maître Dior Diagne ma nga fay wax ne bu dee dama kompolo jëmee ci jëmmam ju tekkiwul dara ji lu tax ba muy porter plainte boolewu ma ca ñam doon porter plainte Ousmane Sonko xam na bu baax ne man maître Dior Diagne xamuma ko te musuma ko gis ñi nga xamante ne fu mu toog tudd leen ci dossier bi muy Adji Sarr di Ndeye Khady Ndiaye di Sidi Ahmed Ndiaye di capitaine Touré ba ci docteur Gaye xamuma ci kenn musuma ci gis kenn maître Dior Diagne ne boobu ba léegi nag Ousmane Sonko ma singile daas aw làmmiñam fu nekk mu toog fa di ma sosal ak di ma tuumaal ak waxal lu amul te moom mi koy wax xam na xel na li muy wax dara du ci dëgg léegi nag dafa doy lu ëpp tuuru ko toppante ak moom lépp dina leer moo xam tey lay doon moo xam suba lay doon wala fii fukki weer ak ñeent populi nañ Dior Diagne nee na message bi Sonko di ne maa ko doon envoyé di ko kompolo ba message ba teere ca loxom bu dee li muy wax dëgg la na génnee capture d'écran bu message bi at yëpp gis ko maître Dior Diagne ne ko Ousmane Sonko ak ni mu man moo lay wan ne jigéen xamu ci lu dul toroxal wane na ne wérul ab dof la dafa war a dem faju ji Le Quotidien nañu nee na Ousmane Sonko sosal du ko bàyyi muy jàlle noone keneen bu xëy di yàq Ousmane Sonko musiba ak mbelenga observateur nee na moo di Pape Malick Ndour maître El Hadji Diouf feelu ko ci xët mu njëkk Vox Populi moom avocat Adji Sarr bi di maître El Hadji Diouf nee na Ousmane Sonko non seulement musiba la ci réew mi waaye wérul dafa feebar troisième candidature bu Macky Sall bi Abdoulaye Wilane ma ca waxoon wan na lam ca waxoon journal Les Échos bind ne Abdoulaye Wilane def na waxeet ci mbirum troisième candidature bu Macky Sall bi ci am ndaje moo parti socialiste doon amal fa la jéggaloo ci li mu waxoon ci troisième candidature bu Macky Sall bi Vox Populi dellu gannaaw gi mu dellu gannaaw ca wax ja defu ko ci coobarey boppam dañoo weñ loxoom.